tabarak allah ok ñu déllu si continuer ak yéen fàttelente sunu bind muqaddima al izziya nga xam ne ñi ngi woon ci teggini dugg duus ñu jotoon cee wax juróom te waxoon nan fukk la ak ñeent léegi nag mu ni assaadisu juróom benneel ba ila rabi asara ba ci fukkeel ba ak ñeent dala koy tënkal juróom benneel ba anju farrija mooy nga ubbi bayna fax sayhi sa diggante ñaari lupp say pooj nga bañ koo kebele sooy dem toilet waaye nga ubbi ko soo toogee wa an yajtanibal mawdi' athulb niki noonu nga moytandiku place bu kekk bu fekkee ni dafa am sobe ndax bu dee foo xam ne dafa am sobe boo fa tuuree ndox wala nga kébi na fa affaire yi mën na tes dellu siwaat ci kaw loolu tax ñu ni la na nga moytandiku place bu kekk wal ma addaaim ak ndox boo xam ne ndox boo xam ne dawut dafa taxaw benn place ndox boobu tamit bëgguñu nga cabinet ci bëgguñu nga tuuti ndox mu ni wa an yuati rasa bokk na ci teggini tamit sooy dem toilet nga muur sa bopp sustu bu fekkee da nga nekk foo xam ne dara tiimu la wa an la yatakallama bokk na ci teggini tamit jamono bi ngay dem toilet bul wax illa li muhimmin lu dul wax boo xam ne munta ñàkk waaye wax ñu nga nekk si biir toilet bëgg a waxtaan ak ñi ci biir ku wax nga wax déedéet bu fekkee ni da nga gis loo ragal ka xaw fi fawaati nafs gis nga loo xam ne mën na la gaañ wala lu demee noonu aw maalin wala yëg nga loo xam ne mi këf sa alal yooyu bu boobaa lan la may nga wax mais yu dul yii nag tere nan la ngay dem toilette di wax bokk na ca an yattaqi riixa mooy sooy dem toilette nga moytandiku bërëb bi ngelaw li jublu ndax boo fekkee da nga dem fi ngelaw li jëm nga toog fa di dem toilette ngelaw bi day yóbbu xet gi te boobaa mën na lor ay nit ñu ne kon na nga ko moytandiku wal juxra niki noonu bu dee ci àlla ba tey bëgguñu ngay dem toilette ci pax ndax dëkkuwaay jinne la te boo fa defee loo fa warta def mën nañ la lor wal malaaini place yi nga xam ne place rëbbuwaay la wala place noflaay wala place waxtaanukaay asalaas yi nga xam ñett la place yooyu tamit bëgguñu sooy dem toilette nga ko fay defee yee ñoom place yooyu mawaadiu julusi nnaas mooy place yi nga xam ne ci la nit ñi di fréquenté difa toog moo xam ci jamonoy sedd la wala jamonoy tàngoor bu mu ci mën a doon place yi toog bëgguñu nga fay def cabinet wa turuqaatuhum seen place yi nga xam ne dañ ciy jaar di jaabante comme yoonu marché yi wala yoonu jàkka yi wala yoon yi nga xam ne dañ ciy jaar tout le temps lu bari tamit wala yoonu tool yi la bëgguñu nga fay def toilette niki noonu place yi nga xam ne ci la ni daje di fi nàndale seen jur demee ni teen yeeg yu demee noonu dex yi bëgguñu tamit nga fay dem toilette tabarakallah bokk na ca teggine an yastatira an ahyuni nnaas booy dem toilette tamit nga dem làqu foo xam ne kenn gisu la fa nga defee ko noonu waaye bëgguñu nga nit ñi nekk nii nga dem ne ñu lay gis loolu bëgguñu ko niñ bëggee nga làqutu ba duñ la gis noonu lan bëggee tamit an yabuda an masamihim nga sori leen tamit sori boo xam ni duñ dégg
li nga xam ne mooy génn ci yow. Ida kaana fi lfadaa, yépp nag biñ koy wax mooy fekkee da nga nekk foo xam ne ci àll la. Wa an laa yastaqbil alxibla, niki noonu booy dem toilette bëgguñu nga jublu penku. Wa an laa yastadbiraha, bëgguñu tamit nga jàkkaarloog penku bi, dana bëgg nga moy ko. Ida kaana fi lfadaa, ba tey bu fekkee da nga nekk si àll tax muy wax nag. Walam yakun fihi saatir, ci amul lenn loo xam ni moo dox sa diggante ak penku. Fekkee ni mag ñi daan def bu jëkk xam ne dañu wër def benn sàkket wërale ko, bu boobaa loolu mën na nekk. Waaye li ñu bañ mooy nga toog rek benn place bu yaatu boo xam ni ci àll bi la nga jublu penku, wala nga wan ginnaaw penku, ci dara doxu seen diggante loolu lan tere. Amma boo doxalee dara seen diggante nag, ndax tere nañ ko wala terewuñ ko, am nañ ci wuute. Moo tax mu ni fa in kaana, bu fekkee dafa nekk fii ci moom saatirun saatir, maanaam loo xam ne dox na diggante ma penk, fa fi man ihi, ci tere gi xawlaani ñaari wax lan ci am. Am na ñu ni donte am na saatir ca mu nekk ci àll tere nañ ko batta. Mu ni nag al muxtaar minhuma, la nga xam ni moom la tànn ñoom borom moom borom téere bi ak ngiru Imam Malik ci ñaari wax yooyu, al man'u, mooy tere ga donte am na saatir ci àll. Wa amma fi'luhu, mu ni nag bu fekkee ni da nga koy def nag fil mansili, ci biir kër nag, fa yajuusu, dagan na mutlaqan, faw ak nu mën a doon. Yaani li mën na mu ci mutaxan sawaun, moo xam kaana nekk na hunaka saatir am laa, wala saatir am fu. Kaana nekk na hunaka masaxa coona am laa, wala amul coona, dagan na mu jublu penku. Waaye nag li gën mooy donte sa douche la sax soo koy tabax, cabinet bi nga bañ ko jubale penku, bañ ko wanele ginnaaw penku. Tabaraka allah, loolu mooy li gën.